bismillahir rahmanir rahim barke Seexul Xaadim bismillahi tey ma way sant Seex Daaru Ngañ Tandini jàmbaar ju mag ja fiiru tey fandand fal cey Tandini bismillahi tey ma way sant Seex Daaru Ngañ Tandini jàmbaar ju mag ja fiiru tey fandand fal cey Tandini ki mu liggéey bu rëy ba tey ku nekk jóg di roy ñépp ngi sàkku seeka roy ñépp ay si yar si Tandini liggéey bu rëy ba mu jëfoon ca kër borom njenne ba waaw